nekk lu daw yaram. tey ñaata si ñun ñooy toog nga woo sa doom bu góor nga ne ko Moussa boo wàccee tey jaar bi dama laa soxla, dangay guddee wàcc boo ñëwee rek fekk man tëdd naa teel la wàcc tey dama laa soxla, wala dimanche wala samedi bu liggéeyul nga ne ko Moussa dama bëgg ñu waxtaan. bu fekkee jabaram a ngi ci kër gi wala leneen ak leneen ak lu mu ci mënti doon nga ne ko Moussa dama bëgg sa Xadi mii sa jabar ji ci kër gi Moussa jàpp ko, Moussa teel sa jabar ji, Moussa man sa kër baay daj naa fa loo xam ne wala daj naa fi loo xam ne Moussa bëgguma nga dundal sa jabar daj lu mel noonu ci kër gi, bëgguma ko. Moussa say mbokki baay liñ ma teg jooyloo yin ma jooyloo bëgguma Moussa jooyloo ngeen jooyloo noonu Xadi. Moussa man sonn naa sa kër papa, Moussa daj naa lu nekk, moo tax bëgguma yow nga takk jabar li ma daj mu di ko daj, coono yi ma am fi ma jaar mu di fa jaar. Moussa jàppaleel sa jabar, Moussa jàppaleel sa doom yi. nga ne ko Moussa tey fi nga jaar ci sa jàng tumu rànki jaaxle ah yaa ngi fàttaliku sax danga daan xëy suba mburu ndékki daawoo ndékki ndax duñu am lu ñu jënd mburu. Moussa yaa ngi fàttaliku ah dàll sax daawuñu ko am. Moussa yaa ngi fàttaliku sa ñaari tuba ya nga amoon nga xam ne benn bi guddi nga ko daan fóot nga weer ko ndax boo xëyee yenn saa danga ko daan sol sax mu tooy. nga ni ko loolu nag bëgguma say doom jaar fa, bëgguma say doom daj lu mel noonu. Moussa yaa ngi liggéey, Moussa dama bëgg nga ubbi compte boo xam ni su fekkee 10,000 ngay fayeeku weer bu nekk sànni fa junni, su fekkee 20,000 ngay fayeeku weer bu nekk sànni fa ñaari junni, su fekkee 500,000 ngay fayeeku weer bu nekk bala ngaa def dara jëral 50,000 nga nekk fa cabax Moussa nga denc ko fa. te Moussa nga fexe wut sa këru bopp, te fexeel ba yenn àdduna bi li fi xew fexeel ba bum la këf, fexeel nga préparer sa màggat. yow gis nga noog sa papa dem amoon na ba ñuy dugg ci moom amoon na dem na ba amatul dara, muy dund coono, muy dund stress, mu dund dépression. te nit bu amee ba amatul Moussa loolu dara gën koo metti. kon nag doom dama bëgg nga góorgóorlu, dama bëgg nga góorgóorlu sa jabar